إليك وعدك فررت من سواك فكن بساك خائدي إلى هداك وليكن ربا وليا والنصير ولي جميع المسلمين يا بصير. waaw maa ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant Abdou Aziz Ndiaye bi moo fi yabaloon pour ma indi leen diwlin bi 100 carton la ak ay masque quoi. maa ngi fax ngeen defal koy ñaan diw beet ngeen def si ñaan bu baax a baax moom it ngeen ñaanal ko fan wu gudd ak wér ak fekkeek tal. ci turu Touba ca kanam ci turu njiitul Touba ca kanam di sëñ Habib mu sëñ Fallilou dañuy ñëw recevoir teraanga ji wala xéewal yi nga xam ne ku ñuy wax Abdou Aziz Ndiaye yónnee na ko fi ñu tàmbalee na kon ci di ko sant di ko gërëm ndax taxawaayam ak yitteem ci liggéey bi gis nañ ne biñ tàmbalee ba tey jàpp na ci njëkkoon na cay jàpp yëkkati enveloppe joxe ko yamut ci mu yëkkatiwaat 1200 litres yu diwlin boole ko ay masque indi ko ci liggéey bi loolu rafetlu nañ ko lool ndax taxawaay la boo xam ne bu ci baree ay morom rek lépp dana jag kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ak yokkute barke sëñ Touba di ko ñaanal itam ay kilifaam ndax lii lu rafet la mënoon naa jàpp ne am na wet gu mu féete rek la muy jëf fa la koy jëme waaye xam gim xam ne lépp benn la te l'islam bi moo nu boole nun ñëpp tax bu ñuy liggéeyal sëñ Touba fii ci dëkk bi mu jógee ba Ndakaaru jël teraanga yu toll nii dugal ko ci liggéey bi duñ def lu dul sant ko gërëm ko ci turu kilifa yi te di ko ñaanal yokkute gu wér ci barkeb sëñ Touba. يا عدل يا مسل يا من أنت مجيري أحنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمنا يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب والدلال.